asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi Moustapha Seck moo ñëwoon fii ci studio Xaatimatu Munaajaat bëggoon a barkelu ci xasida ko siit niswaan gi Sëriñ Moussa Ka def jëmale ko ci jigéen ñi ak yàqu-yàqu jamono mel ni jigéen gu ne war nga ko def muy yóbbal ci sab sëy bismillah wasiyatu niswaani wa kulli xaafilin min asbaani xasiidatun li aaxiri samaan ngir jajje bañ ko roy ña jëm niiraan samay tuwaa wasiyatu niswaani wa kulli xaafilin min asbaani xam naa du tax sax ndaw ñu bon ña waaru waaye du tee may waare ngir ganaaru ngir ga li may bon bon gisoon naa Bamba gis lam bañak lam bëgg ngir yonen ba sallallahu taala alayhi wa sallam a'uuzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama a'uuzu billahi mina seytaani wa kulli kaa'idin mina nasraani wa kulli haasidin minal jiiraani wa kulli kaabidin minal asmaan wa kulli jaa'irin minal xilmaan anil hudaa wal ilmi lil nasraan yéen gaay maa ngi deet sant yàlla tey musul lépp lu xaraam du illa alhamdulillahi rabbil aalamiin naa sant rabbal arsi julli ci amiin te musu yuñ xawal ci sun bii xarnu ngir fàtte nañ Seex Bamba ak maam Cerno góor ak jigéen ñépp nga jëm Ndakaaru ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru di wute xaalis ak waroom mi métier fàtte borom diine te fàtte gàcce ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa métier bis ba duñ la jàlle Seex Bamba noon na jamonoy beleesa lu juddu gannaawam du roy iblisa muy góor la muy jigéen la war nay tuubi ci sun boroom te naa ko tuubi ruubi ngir ko ci tuubul abadan ba faatu du texe duñ ko rëmu dootul yaatu tubtu ilallahi wali rasool man reccu naa lépp balañ maa suuli moo tax ma jog di waare dénke ngir xarnu bee xewali man naa sànke samay tuwaa wasiyata niswaan wa kulli xaafilin min asubaan xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru waaye du tee may waare ngir ganaaru ngir ga li may bon bon gisoon naa Bamba gis lam bañak lam bëgg ngir yonen ba sëriñ ma marja moo ma wayloo waywee di laaj soloy jigéen ñi xaw ma lay wee kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw bañ xam ne bëgg naa lu baax a neew ab xaj bu mat kenn mënu ko teree bëw ku tàbbi tool boroom mu naa la mbéw mbéw kuróor ci lislaami sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alaaji mbaa jumaa ji njem góor la njem jigéen la maa lay xéero matt la bëw la ba ca Fuuta Tooro asana laaw jigéen juy mandi ci rikilees ak beer di ànd ak bandi suy naan ci beer bay bëgg a jog na lacce jaana maa ngi koy xaaru moo raw sàcci asana laaw jigéeni garbo kër gu mu nekk soppi leen ay kalbu góor ñaak jigéen ña ñépp lay caaxaan loo te ku mu weetal bëgg laa saay saay loo góor gu dëgganteeg moom
tànk yàqule ku lekk aw ñamam hisaab ja teq la góor gu ko watul da ngeen dem naare yawmal xiyaamati du ngeen fa jaare Seex Bamba noon na soxna faati koora waxal borom metteel ya nañ tub góor ya seen naa metteel yu bari fii niiraani ku watul góor ña du dem jinaani mu ne ko ndax seenoo waroo mi kaala ngir di ko kekkantoo di xeli xaala mu ne ko koofa seen ci doomi aadama warum metteel yaa ko dugal jahannama la dale aadama ba fii ci duniyaa mbir yu fu xew jigéen a def bon bon yaa yónneen ya ak saaba ya ak labdaal ya wëllu yu yaak mboolem ña fentoon ngir ya lu mosa xew te seen diggante ñooma kenn mënu leena te lu yàqu ñooma pexem jigéen a raw pexem saytaane yàlla ko wax ci alquran géñ naane qaala allahu taala inna kayda kunna aziimun inna kayda saytaani kaana daifan yow mi di sàkkub dénk ngir yonen ba ci yoonu deene ji ci yoonu Bamba danaa la dénk tey saa bopp ak bépp saa dex bu ma jox am nopp xamuma dara fil asmaani jànguma lawal duma foore saani waaye danaa la wax la yonen bëggoon ak la mu bañ ci alxuraan dajekun wa ma ataakum rasul fa xusoo wa ma naakum anu fantoolosoo ataamuruna naasa bil birri la wax kuy digle war naa njëkkee boppam soga wax qaala allahu taala ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ilal aayati ma njëkk laa wax waxi Seyxi Bamba soog laa waxal la ñu ni woon yu nen ba laa taxrabu sinaa walal muxaddamaat li waji baaxin hóoroo ma samaat wattani bil xultata wal mubaasara li ajnabiyatin maal munaasara ina laa jaaniba la dalawtaani wa xayri abaa'ilu seytaani ijal tasawujan makaana xurbi li ajnabiyatin tafus bil xurbi nay laa jaaniba rumi tasawuja aw jamilan sabraka tukfal ne waja lii ma la wax mu na wéru so doore ca la ko wax moo tax ma faf ko doore ma wala fal ko ndax ku déggul yaaram xam la ma wax ngir bambare ka yaaram bul jege kuy njaaloo te bul nobante bul laale bul xoolante bul foonante bul jaxasoog ku la lewul bul bombo dawal bu baax sori ko ak lam-lambo mbaalu ko mooy ngeen ànd dem niiraana kenn dootu leen mën a dugal jinaana jigéen dafay pettangalub seytaane moom lay rëbbeew góor yóbbu leen niiraani moo tax manaa la sori leen te dawa daw tey dëkkee muñ ba yàlla jox la ku la lew déglul ma dellu wax la lay cosaani lii lépp mooy min arrahmaani danaa la wax la dale woon te sunu maam Aadama ak Hawa nga xam ne nooy jaam bel sa la njakkoon Aadama ak Iblisa ba tax malaaka yi ñëw di yóbbu suusa ngir yàlla sàkkoon na lu mat juróom-ñaar ci xeeti Aadama ci duniyaa ji nu jaar ñu dikki fiy jaamu balaa yebal ñeneen mu mat juróom-ñaari junne ya ak leneen ba muy juróom-ñaar ku ne tudd Aadama lii laa diis wax ci xibaari Aadama mi maami Rasulullaahi la mujj yónni ci suuf lillaahi te bu ko bur yàlla di yónni adduna fekkoon ay jinne la dénkoon addina jinne sax nañ fa lu mat ay junne fees de la adduna ba duniyaay sànne keroog ba yàlla bëgg bind Aadama ngir darajaay njool Makkatal Mukarrama la yónni Jibriilu wa Mikaayilu kasaaka Asraayilu ñu ànd ñëw fi suuf jëmbeeloo asamaaw yenenti xibli di leer ñépp ne waaw ñu tibbu mbooti suuf ya yóbbu asamaaw ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw
fekkoon ne suuf jooy loola ngir yaram lo ba gaaña dellu asamaaw tawat lo bur yàlla dellu yónni Asraayilu mu deqi suuf yët ko mu daldi kiilu keroog la Asraayilu yóbbu tan ba bur yàlla fab rooga tabax ca ban ba bisub keroog la yàlla dem Asraayil muy malakul mawti fa yàlla nanu beel mu dellu leen yebal ñu del si duniyaa rey jinne yépp dàq xeet yu bon yaa jinne daw ba génn mboolem duniyaa tabbi ci géeja yéeg ca dojaak duniyaa moo tax ba jinne gën a fonk ndox ma malaaka yaa leen door ba weesu mbeex ma ñu jàpp cap xaleel bu ndaw bu taaru ab xeeg la booba ca gannaaw Ndakaaru malaaka yaa ko jàpp andi asamaaw wan koy malaakay asamaaw ñépp ne waaw yàlla ne leen na ngeen ko jàngal sabbaal te di ko yóbbaloo ci seeni waal malaaka yaa ngi koy seet si ngir taaram ba te di ko sabballoo mu jaamu rabba bam faamee ayaati at mu feesari xel may xalam góor ak jigéen muy kër-këri malaaka yay sappe di julli sabbaal mu ñëw xawee ko juutu leen di gàmbaal malaaka yepp dal di faatu foofa mu de somam dongu keroog mu buufa malaaka suy ji sawra dal di faatu moo tax ba kuy sangu du wax du yaatu keroog la Jibril dem fa Rabbul Arsi xabaar ko mbir ma yàlla dal koy forcé nee ko demal wut jumbure ca naare jox ko ca pay ma kon mu biir jur naare ba mu ñëwee fekk mu faf xawee ko malaaka yaa ko rof ca pay ma sóob ko bisub keroog la dal di bii ngir sawara ba doom ja juddee góor kile di saxara malaaka yaa ko tuddee woon Asaasil bisub keroog du gaaw a gis Asraayil ndegam jigéen a mën a def lii asamaaw yàlla ak malaaka yépp teew ku ne na waaw lu ne jigéen dana ko def ci soosi yàlla ak sëriñ si di ko gis mooy noose ñu teg ci ay fan ndey ja dal di faatu malaaka yaa ko yar mu dole yaatu mu dem diggante malakoot ak mulku diggante kursi ak xaras mu xam ko suufi juróom yaar asamaaw juróom yaar foo sebre su joon na fa mos na faa jaar ba yàlla wax Jibrilu ak malaaka ya nañu ko def njiit muy dogal seen àtte ya ñu fal ko njiit muy àtte mulkook malakoot balaa daraam yàlla wax ko mu tiit keroog ba buur yàlla tànnee maam Aadama ñeent fukki fan la xam di ban fawqa sama mu def coroo naa usjudoo li Aadama fa sajadoo iblisu naa lank na ma malaaka yépp ne naram ca Aadama daldi sujjoot leerog rasuulu niit na ma guddi keroog gis na la buur santaane xam ku ko bañ ñu naa ko yaay saytaane ba ñuy sujjoot muy seet ba xam kuy kooka ndekete mooma yàlla rey luuruga yàlla nga naa ko yow Asaasil yaa rey lu la tere sujjoot ndaxam danaa la rey mu naa ko man xalaxtani min naari te moom ba nit laak suuf matul ma ngaare Seex Bamba ne xalaxtani min noori la jubla woon làmmiñ mi wax lam doore keroog la soppi tur wa tuddee Iblis mooy waaju naa gu yërmandeem fab di walis keroog la soppi tur wa tuddee Iblis mooy waaju naa gu yërmandeem fab di walis bisub keroog la yàlla génne Iblis nee ko demal yàkku la topp dooloos Iblisu jinni ndey ja baay naaru moo tax mu bañ Aadama bañ Muxtaaru keroog la tàmbale fexel maam Aadama ak doomi Aadama ye jëm jahannama yaa rabbi najina mina saytaani wa jawrati jiiraani wa sultaani bur yàlla ker ba mu bindee maam Aadama malaaka yaa ngi koy yedd moom fawqa sama malaaka yaa ngi ko naa fu ni sabbaale ngir ñoom dañuy tóor damu tey digaale yàlla ne leen bu leen ma yedd xam naa lu ngeen xamul ku nu fay koonu dog naa yàlla ne leen bu leen ma yedd xam naa lu ngeen xamul kun fay koonu dog naa dellu ne leen ba ma amee amagu leen maa leen amal ba ma xamee xamagu leen inni ya alamu la wax malaaka ya dolli ca maa laa ta'lamuuna laaya yàlla na leen kon nag danaa leen laaji tur su ngeen xamee baatin ba yeey ma duma mbër malaaka yaak Aadama yéen laa koy laaj ku ko ci xam mooy def xalifatu di waaj ay tur la fi samaay ak yu ne ci suuf ak mulku ak ca malakoot mbóot laa ca roof bur yàlla dal di andi
mbooleem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mbóot ya daldi xamal aadama mbooleem tur ya saayir sa ak baatin baam ca mbir ya saayir sa ak baatin ba yàlla dee ko aadama léppay bañ malaaka yeey ko réeral malaaka ya ba kenn xamatul dara ci suuf mbaa asamaaw bay talaxul dajale leen ñoom ñépp ak maam aadama laaj leen xibaar ya turee lamboo fi sama ñu naa ko subhaanaka laa ilma lanaa ci alxuraan ba teg ca maalam tanaa mu daldi laaj aadama mboolem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mboor ya aadama wax ko yéppay sette mbir ya malaaka yéppay dégg boor ya yàlla ne inni jaayaloon fil ardi xalifatan xeetami ñoomay fardi ngir darajay muhammadu rasulu salaalaylaw man laa woolu moo tax ma roof leer ak rasulullaahi ca maam ja muy nit ba ca moom lu laaye ba ca moom li laaye moo tax ba kenn warul di yedd kilifaam lu mën a def ba ko ca moo xam mbiri jaam ndig yàlla lañ doon yedd sàkkaan mi ndeef amaana kuy yedd ni man tey xaru ndeef ilay tubtu tawbatan nasuha wajal lisaani fiiri daa fasiya malaaka yépp daldi tuub lillaahi aadama def xalifatan lillaahi keroog la mbooleem luy malaayika di tuub di réccu lañ doon yedd yàlla la ko soob yàlla na leen dem leen ci suuf tabax fa bayta ilaahi sama néeg ma ñëw fa muy kaabatullaahi ci réew Makka doom aadama fay haj si julli raka keroog la yàlla rëddaloo Jibriilu baytal haram malaaka yay jëmbeelu malaaka yépp ñëw ku dul Israayil moom su ñëwoon xëduna fa ruya la xool xisa ba gudduna ma wax la aadama ak waaju bonja fu ñëw fawqa sama keroog la Iblis xana ndoog malaaka tabbi ca aljana di wër hunaaka jaan moo ko log tabal ci biir aljana muy nëbbu yàlla ak malaakay janna muy wër di wër ba gis Hawa ak Aadama di fen di géñ bañ génn aljana sama bur yàlla dal dina ko génnal yàkku la toppay tabbi naari lagal bur yàlla sànni ko mu ñëw ci duniya mu wàcc makkata di yeeg te doja malaaka moomee yàlla def ko muy jaan ngir moo logoon Iblis yóbbu ko jinaan Iblisa dellu yóbbu jaan fa xaaro kuntam rasulullaahi ndax mu xaaro ne ko nga xaaro fi le xayral xalqi moo tax ñu bind Adama ak luy ñuqi bis ba ba Makka ba jëm Madina mattu ko buusul moo ko bañ na deena moo tax ba njool Makka moo tax ba njool Makka moo tax ba njool Makka fanaane xaaro jaan matt Babakar di buusey xaaro ma dellu wax la nag diggante Adama ak sunu maam Hawa la xew ci xidama tullaa la cay musal ne seeni jaar-jaar tullaa la cay musal nde seeni jaar-jaar xajul ci wewe te jigéen day bàkkaar budul ko nag yàlla ak pexem saytaane ak bañ wu jëkk jigéen nu sax jinaani kon Adama ak Hawa nga fil jinaani nu fab sa soo foofa bilaa niiraani bur yàlla def leen a dugal jinaana ne leen bu kenn mooy di dem niiraana yéen ñaara moom aljana ak seen doom ya ci darajay Rasool ak maamam ya yéen a ko moom lépp lu dul garab gi bu leen ko laal bu leen jegeñ keram gi Iblis a ñëw rambaaje Hawa ak Adama ne ko sa wujja moom garab gi wóor na ma fekkoon na Adama di wër aljanna Iblis gannaawu ko di fen ba sonnu ba Hawa mos garab ga dal koy sàkk leel ko Adama mu dal koy lekk ba mu demee bay bëgg wan doom ya yàlla yebal Jibriilu wax ko mbir ya ne ko bu Adama wane doomam ya ma far sa tur muqarrabiin ak jëf ya mu dikk bés fóot ga ba loola génn mu dellu na ca Hawa ba loola senn looloo waral góor xamu xoor ca fóot ga jigéen di yor dammi mbërëg ba set ga looloo waral góor xamu xoor ca fóot ga jigéen di yor deretu mbërëg ba set ga keroog la leen bur yàlla indi duniya ñu àndandoog saytaane ak yu bon yaa yarami neen la ñu andi ale duniya xobi garab ga la ñu lamboo yaf yaa Adama wàcc na fa réewam Jidda maam Hawa wàcc asmaan ne Jadda tuub nañu ayaat jooy ba sonn réeroo nañu yaat
dox ba génn doomu aadama ngi àndandoog juróom yaar ngir xam ne naare këree day juróom yaar cëree juróom yaar ñoo di jur gay róore nooy sarde bay sàmm ak juróom buñ róore su boyale ñu réer ko jëm niiraana su boyalut ñu ànd dem jinaana ku yew ta sàmm dem jinaana nan wuti gétte wuti buum subaana hadis ba ne góor yetti yëf la waraar ñooy kilifay juróom ga ñoo bari tafaar bëtëm ba ak biiram ba ak pëyam ma su leen ma ne wattu juróom nga niima góor yetti baaye ñoo di bopp géttam suñu demul jur go du dem mu am ndam jigéen de yetti yëf la war di sàmm ñooy yetti laamam yamu yor na nemmu lammeñ wa ak loxoom ya lafam ko su leen ma ne wattu ñu ful ko fal ko jigéen ju ndaw yëlee di bopp géttam suñu moyul céree ca de sami ngërëm ji wax la yàlla yebe woon mama Adama ak mama Hawa ngir yërëm doom Adama li lépp nag dëngug jigéen ak piir ma moo ko waral moo tax mu jàdd ngir ma moo tax jigéen day fiir te siis bañ wujj te dangay nekk faar mooy donoom bul sajje maam Hawa fiir gaa tax ñu génne Adama aljana andi ko dunya ci dunya wóor na ma maam Hawa fiir gaa tax ñu génne Adama aljana andi ko ci dunya wóor na ma jigéen a tax Adama ñëw ci dunya ba jur fi nag ñeent fukki doom ca biir yaa ñaar fukki biir laawa hambal Adama bu nekk seex góor ak jigéen naa jël ma jigéen ma ne su ko jubante bam jub dangay cosaanam loo ko waar waari du jub loo ko waral ca Adama ak Hawa la woon Adama rekam te Hawa amuloon hadis ba ne ba yàlla bindee Adama ma nga sosoo ci ban kama taqaddama maam Adama ne yàlla yow mi bind kun ba xawma ndey xamuma baay ba xawma ndey xamuma baay wéet naa fi kon sàkkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne danaa caam ay doom ba man caa yónne bur yàlla dal di ne ko tëddal jaaxaan mu tëdd faf nelaw te lii duy caaxaan Jibriilu ñëw xotti wetuk càmmoy ga te yeewul roccul ko faar gu ndaw ga soppe ko nit bur yàlla soppe ko nit bur yàlla def ceg room def ceg jigéen kun faya koonu moom Adama dal di yeewu dal di xoole di saawa dal koy bëggalaal ti soole bur yàlla dal di wax yu xaat Jibriilu nee ko balaa laal Hawa mbaa ñuy booloo na julli fukki yoon te xayrul xalqi moo tax ma bind leen ci kun bilaaxe Adama julli ci Rasulullah salaawa sallama bilaa sanaaye boobee la dooru saña xool Hawa te moo di faar gu ndaw gawoon wara moo tax jigéen balaa nga ko laal can ko loolaay canuk Adama yónneen jël ko ku warta ta ko sooy dawal di daanu saw fas di wéy nga faatu wéy niiraanu cosaan li lee tax bañ génn cosaan li lee tax ba jigéen day dëng ngir ku jubantik faar mu dam mu lang faari la war ci moom ne bokk ci wet mbaalu ko mooy ñu saaf ko yàpp muy xet jigéen wetu borom këram lay bokk wala mu faf xalaku mbaa mu yàqu dëng ga nekkoon ca xadim ca Adama moom lañu rocci rof ka waaxi dama moo tax ba yàlla yónnewul jenn jigéen ku dëng duñ ko yónni muy dëngal ñeneen jenn jigéen mosula def ab yónneen lu ndey Muusa ak Maryama amoon kun jenn jigéen mosula gis Jibriilu lu ndey Muusa ak Maryama ñoo keelo bur yàlla góor lay yónni muy jubbanti ku jub te man ndaw mooy yorab li jënti ama jamiul anbiyaaye wa rusul faqakadun min al ulufi ya rajul wa du rusuli jimun sumaya bahdawuma mahmalu sinin fa ya Seex Bamba ne téeméeri ju nekk nit bur yàlla yónni na ko ak ñenante diggante Adama ak Rasulullah salaawa sallama bila tanaaye maam Adama awalu anbiyaaye njol Makka mooy xaatimu anbiyaaye njol Makka mooy sababu kulli nasami moo tax ñu bind ñepp moom ak Adami moo njëkk a ñëw te mujj a ñëw ci dunya budul ko nag moom kenn du ñëw fii dunya li lay de saayir sa li lay baatin ba dikk ak Rasulullah dunya yen ba diggante Adama ak Rasulullah mën na juróom ñaari junne at saaye
hadis ba sax teg na ñenenti téeméer ngir xëyle xaala ja tafal ca fanweer diggante maam Adama ak tuufaana junne bi at la kenn mastangaana diggante noon ak kalaamu laaye mën na juróom ñenenti téeméer saaye diggante Muusa may kalaamu laaye ba jamonoy Daawuda yendalaaye hadis ba ne mën na juróomi téeméer bale hadis nee na tofal na fanweer diggante Daawuda ba xarnu beesa junne la ak téeméeri at te siisa diggante sa ak Rasulullaahi mën na juróom benn téeméer bi laaye hadis ba teg ñaar fukki at ca loola ne yàlla moo ko lëm du xala xiila ma wax la hadiya mursaliin ya dundoon te ñaan la ndoog jigéen ñaa baax ña le bon maam sunu Aadama junne at la fi am moom la ko yàlla xappaloon mu soog a dem mu dog juróom benn fukk ak juróom ya yokkal ko Daawuda ca fan waag may ya yow ma alastu la ko may Muhammada njol maa ka bañ njol maa ka bañ nee ko mayal Daawuda soxlawu maa yàgg ci duniya man dama fi romb di wi jama bada jigéen a tax Adama ñëw ci duniya mu dib ko soom ndekon jinaanay kër ya jigéen a tax Adama ñëw ci duniya ba jur fi nag ñeent fukki doom ca kun ya jigéen a tax Xaabil a rendi Haabil moo njëkk a rey nit ngir jigéen ci Xaabil moo njëkk a rey nit njëkk a jooyloo baayam moo njëkk a naan moo njëkk a wëcci baayam moo tax ku defile ci doomi Adama ñu boole la Xaabil nga jëm jahannama jigéen a tax Adama jooy lu mati weer rongo ñi suuf ak asamaaw jant ki weer nit ak jinne ak malaaka ñeppay jaale Haabil di jooyle Adama ka yaale maam sunu Adama ngi jooy maam sunu Adama ngi jooy di marsiyaal doomam ji Haabil réew ma mépp di ko jaal taqa yarat bilaa du indi la waxoon moo njëkk a marsiya ci duniyaa la xawoon xatala Haabil na xaaw ku rey sa doomi baay ba dem fallaaw li lépp day jigéen ak saytaane ndekoon mu dëkk faaw fil jinaani maam Hawa fiir gaata ñu génn Adama aljana andi ko ci duniyaa biir na ma moo tax jigéen mu ne su ko teree fiir bañ wujji ak dëngay donoom te foora foor jigéen a tax Haaruuta ak Maaruuta mënatuñoo dem asamaaw dañoo të jigéen a tax mënatuñoo yeeg asamaaw bur yàlla suqi seeni laaf bur yàlla suqi seeni laaf dootuñu naaw te xam ne dañ daan naaw ba woo ca asamaaw wàcce fi suuf daata mbiri ndi ñanaaw jigéen la ne neexale boppam jigéen na leen neexale boppam fa këram te soo si Baabila ñaatal koy mbiram bisub keroog lañ tabbi kambak sawara mënatuñoo dem asamaaw ndaw kasara saxar si jolle haduna ak niiraani te seen wakkan ya juutu lay fanaane ma wax la nooyin la mu am ci duniya soxna ma tax tuufaan alak way bon ya nooyin junne ya la moom ci duniya yu teg juróom fukk defoot bon bon ya waaye la tay soxnaam sa daara mbaaje xarnoom ba ndox mu teey mu dem la mbaaje moo tax ba taaw ba lank weddi baayam dugul ca gaal ga dal di ànd ak baayam dugul ca gaal ga dal di ànd ak yaayam hëkkëb xorom lañ soppi ndey ja foofa mu dal di seey doomam jalab ñu deefa fekkoon na baayam naa ko irkab maana mu lank dëpp dab yéefeer ya moo tax lab naa fekkoon na baayam naa ko irkab maana mu lank dab yéefeer ya moo tax lab naa moo tax ku def yi la ci doomi Adama ñu boole la ak ñi le nga dem jahannama ma wax la tey maam sunu Ibrahima lam dundiyaat ba toj xerem ba yéema bam fi ñëwee dundoon na ñaari téeméer yu manqué woon juróomi at daa toji xeer ngir moo tabax kaabata rabbi naasi mook soxna yaak doomi amul waswaasi piram jigéen a tax ba Ibrahima dem ba Haajarata Makka ak réew ma mu toog fa moom dongo ba Ismaayila juddu ñu fab dëkk fa am Jibrila te Saarata ko tere Ibrahima ngir piir ma moo ne ko
du dem ci réew ma moo tax ba saarata sëtam di nasraan Haajara tey sëtam di xayru adnaan Isaaqa taawam ba dundoon na téeméer yu teg juróom-ñett fukk mu am muur rakam ja Ismaayila am na téeméer tegal na fanweer ak juróom yaar sogareer Yanqooba dundoon na ci duniya téeméer yu teg juróom fukk te xool na sogareer jigéen a tax balaa ma hal ku bay baw kama salil kalbi la yàlla wax xëwlëw te xam ne daana dem fanaani diiwaan aalim la woon mujj na hal kuy yalwaan jigéen a tax